سان إلهي بالمناجات وأبدا أغنايتي أنهاجي دلالي العلماء والأولياء ملا يساهوة والأولياء قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولي تقول أبدا خير مرام هدية مجيلة كل مريك كان مناسيا وصاو الملك ما توجه نصار الله هي بلا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله sallallahu alayhi wa sallam bisimillahi rahmaani rahim mbokki julli di mbokki taalibe yi xarit di soppe yi tey nag da ngeen yéen a ngi jàkkaarloo seen xarit seen soppe Mouhamed Sène tey ñu ñëw fii seet si ki nga xamante ni suñu sëriñ la suñu xarit la suñu lépp la muy koo xamante ni muy sëriñ Maam Thierno Sani imam jàmbaari si Ahmadou Kara Noreyni nga xam ci sëriñ Maam Thierno moom ku ne xam na ko ci réew mi ku ne xam na ko ci bitim réew muy feeñal mbindu mag ñi di feeñal liggéeyu mag ñi tey nag ñu am cofeel ak yëg-yëg ki moom goo xamante ni Serigne Touba rek lañ koy seedaloo ñu am bis boo xam ci ni dañ koy def muy bisu sant Cheikh Ahmadou Lamine Bara Mbacke borom kàddu gi ak Mbacke Kajoor njabootam gi di ñu seet si muy Serigne Bassirou Ahmed Bara ak soxna Sukayna Mbacke bu sëñ Ahmed Bara ñu ñuy seet si nag ñu jël bis bi yëpp nag cëralee ko suñu sang suñu xarit suñu soppe muy ki nga xamante si nii moom ñëpp bàyyi nañ ko xel muy ki nga xamante ni muy suñu sëriñ bii toog tey ñu jàkkaarloog moom muy sëriñ Maam Thierno Sani imam am ci sëñ Maam Thierno sëñ Maam Thierno mii nag mën naa ni ay taalibeem te boo ngeen góorgóorlu soppe yi bu ñëwee ba jël seen wàll damay ragal taalibe yi am na mu def waaye ñun ñi nga xamante ni ay soppe lañ ci moom ay kóllëre ci moom ñun fas yéene ñëw ànd ko taalibe yi yëpp xam ne Maam Thierno daal kenn ëppale wuñu ci ndax suñu Maam Thierno la moo waral tey ji ñu ñëw fii bis bi nag le 14 janvier la muy dimanche lay tombeel à partir de 17h dina fekk taalibe yi topp waaye suñ Maam Thierno moom bëgg nañ fu 19h jotee rek mu ànd ak délégation am wala 20h mu ànd ak délégation am ñëw ñu waxtaane Serigne Touba delloo ko njukkal sargal ko ndax loolu yéeni boobu lañ am ci moom ndax tey suñ amoon ay fukki doom dinañ ko tuddee doom waaye yàlla dogal na ni jël bisub Serigne Touba Seexul Xaddim Xayrul Xaddim borom jàkkee géej gi tuddee ko dina doon mbégte ci moom te ñun lu koy bégg rek la ñuy sàkk ci moom loolu moo sabab suñu jotaay bi tey ñu ànd ak délégation bi ñu àndal wax dëgg yàlla ki nga xam ci ni tey moo nekk ci caméra bi muy Codé ñu nekk fii ci télévision bi nga xam ci ni mooy Xel mu Sell mi TV ànd ak suñu rak Oustaz ànd ak ki nga xam ci mooy Mouhamadou Mboub ak Mbaye Mboub moo waral sang bi ñu ñëw fii tey ci jotaay ndoor ak yow sang bi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax balays waaleykum salaam wa rahmatullah rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di wax jërëjëfe borom Tuuba jërëjëfe Sëriñ Tuuba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul sëñ Mohamed am nañ mbégte lool ak kontante ci teew gi nga teew fii ci kër gi di diwaanu Ahmadou Mujj mi am ni kër gu Cheikh Ahmadou Kara la daaraama ndax ñun moom fu ñu ne rek daara la waaw ba léegi rek maa ngi koy tooñ sunu mbokk taalibe bi léegi mu naan mooy fàttali jamonoy daara ja ma ne ko ba léegi sa maa ngi ci daara ndax am murit moom fu mu ne rek boo fay daara ji kon ñu ngi am mbégte lool ngay sunu wóolal du sunu xarit jeneen ku baax ko am yëg wax dëgg yàlla jàpp ñu ngir Sëñ Tuubaa rek jàpp gi nag leer ñu naññe te nag nit nag wax dëgg yàlla boo ko jàppee ak bëgg gu nekk yëg a koy fay moo tax na nga xam ne sa ñëw gi réy na ci man lool maa ngi koy seedal mbokk yëpp sunu kóllëre gi nag waaw fu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula ëllëg sunu borom day laaj kóllëre te kóllëre lu am solo la kon loolu maa ngi koy seedal ñëpp waaw moom di am mbégte itam ci bis bi nga xam ne bisu Sëñ Tuubaa la waaye bisu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara la bisu Cheikh Mouhamadou Lamine nag yaakaar naa buñ ko tuddee ci lu bokk ci Maam Thierno Birahim yaakaar naa loola def nañ lu neex sunu ñaari maam yooyu ndax Cheikh Mouhamadou Lamine Bara daa wax ju rëy Maam Thierno Birahim ni ko ci xasida googu mu tënkee madaxtu ammi maanaam mi tagg bàyyi taxam waaw ni ko
tallahi lawlaahu la nulqa zawi adabin walam nakun naxfazu alqur'ana fi sagari ya amu ya cheikhu ibrahimu misluka fi jamii alfadaili la yulqa min albashari ne ko man sëñ Cheikh Mouhamadou Lamine Bara maa ngi waat ni yow sunu baay Cerno bu du doon yow ñun njaboot Sëñ Tuubaa gi duñu mokkal alxuraan ci sunu ndaw waaye duñu ami teggin loolu la ko wax waaw da ko te da ko waat tallaahi la ko wax waaw ba noppi ne ko nag yemoo ci doon sunu baay nag waaye sunu sëriñ gi te sa maas moom des di sonn di ko wër rek waaye des ko gis loolu wax ju rëy rëy la te ci ndax ku rëyee ko wax muy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara muy koo xam ne Sëñ Tuubaa tibbal na ku ne waaye ab cëru boppam daa ràññeeku ndax wax na ko ay wax yoo xam ne képp koo xam ne aju nga ci moom rek yaakaar naa ne àdduna ji doo fi am looy ragal lu dul tooñ waaye yemal xëy sa xel dal na bu baax ci nii da nga fa ñëpp yi séddoo da nga fa séddu waaw kon nag Mouhamed yow moom boo meloon ne ne nutu amuk taalibe wala doxee nii ngay doxee boobaa dana ma jaaxal lool waaw kon nag ñu ngi ñaan yàlla yóbbuñ ci jàmm ñu tàbbi ci bismillah maanaam génn ci alhamdulilah di ko yëgal waa diwaan bi yëpp ndax diwaan bi moo tënk mboolem njaboot ci Ahmadou Kara di ko yëgal wil daan sukóor yi nga xam ne ñoom ngeen dëkkalit sama njaboot googu ak mboolem alxadimiya njaboot gi yaatu na lool waaye ñëpp rek ñu ngi leen ko yëgal diwaan bis bu nu ñor la fas nañ ko yéene ànd ba bis bu fi mas a jaar rek te amoon solo bii moom bu dikkee gën ko ëppati solo barke Sëñ Tuubaa te nag lu yanu maanaa ndax mbirum Sëñ Tuubaa am lu mujjee ñëw rek gën a barkeel gën a xéewal gën a doofeex ñaan saa borom duggoon ci bismillah rahmaan gën ñu ci alhamdulilah rahmaan barke Cheikh Ibra Fati jërëjëf yéen ñi jàkkaarloog ñun dégg ngeen kàddu yi sëñ bi wax dëgg yàlla ñun ñi jàngat nañ ci ay bind yu bari waaye Mbàkke Balla ñu ngi lay ñaanal yàlla nañu yàlla may fekke ak tal ñun ñëpp te ànd ko ñun ñëpp kenn bañ a manqué ci daraja Serigne Touba Cheikhul Khadim di am contentement mag ndax jonjoog giñ jonjoog yow ay kàddu yooyu mbégte mu rëy la ak defaralu ci ñun ak say kàddu yi dégg suñuy nopp bànneex la ci ñun yàlla na nga fi yàgg lool ba naal yi nga naal fas yéene ko liggéey Serigne Touba te nekk ci tànk yi yàlla na nga ko yeggale jàmm te naalaat yeneen te yeggale ko te ñëpp fekk ci darajay Serigne Touba Cheikhul Khadim ci darajay sa waajuru tedd wi si Ahmadou Kara Noreyni ci darajay maam Thierno mi nga xamante si nii da nga cee cëru ba mat sëkk jërëjëf Balaye si kontaan nañ baax a baax a baax jërë ngeen kon ñu def ñaan rek وتقبل مني لوتيك من قبل طيبا بك بأستغفر الله به أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زواهر ويغفر سألته بأقوة الله من جملة مناهي تبت له من جملة صغائر مع الكبائر من ضمائر وغافر لخير كل ما تقدم وما تأخر ما بينهما فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا فهما ربي للشفي العروم النافع واجعل حياتي من الشقاء المانع اكشف لي أسرار والغوامض يا خير من كشف سرا غامدا اجمع جميع ما تفرق لدى ختي من خير بسبب خلدا لدى تفكر الأعظم يا أربي قلبي بكم وتعظم قلم يا هب لي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك حرام بارك لي اللهم في حياتي واجعل فؤادي وطن آياتي هب لي كوني بثر كل من يتوب ولي طواهر أبي قبولا أكون به طاهر من الذنوب والمعاصي حتى أدخل الجنة برحمتك يا رب سبحان ربك رب العزة عما يصفون